بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk julit ñi ginnaaw gu ñu sante borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo yeyoo bépp sant, koy sant ci turam yu tedd yooyo ak melokaanam yu kawe, koy sant ci nekk ki mu nekk moom kott yeyoo ñu jaamu ko walis keneen wala leneen, di ko sant ci li mu nekk moom dong borom mboolem mbindaafo ni moo leen sàkk, keneen fekku ko ci, waaye mooy saytu seen mbir, keneen fekku ko ci, moom borom bi subhanahu wa taala. ñu julli nag ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, moom mi nga xamante ni jaamu yàlla la, kenn waru ko jaamu, waaye ndaw bi yàlla la, kenn waru ko weddi. di seede ni yonente gi ka yàlla yónni woon motele na ko ci anam gi mu gën a mate, ba jugewul adduna bi fekki boromam subhanahu wa taala lu dul ni rek leeral na diine yàlla gi leer gu gën a mot, bàyyi ñu nag ci yoon gu leer naññ guddeem ak bëccëgam ñoo yam. ginnaaw loolee nag ñu del si waat ci jotaayu firi saar yi nga xamante ni ñooy saar yu gàtt yi. ci jotaay bi wees woon ñu ngi taxawoon ci saar wu mag boobee di suratul ixlaas, muy saar boo xamante ni ñu ko dëppee al ixlaas muy sellal. ñu faram fàcce woon lenn rek li ca nekkoon ci ay njàngale. tey nag ñuy toxu dem ci beneen saar wi ci topp muy suratul masad, muy saar wi nga xamante ni yàlla wala boog ñu ngi ko tuddee buum ga, muy almasad. saar wi nag yàlla da ciy wax bismillahi irrahmani irrahim: tabbat yada abi lahabin wa tabb ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imraatuhu hammalata alxatab fi jiidiha xabalun min masad. yàlla di wax ginnaaw bismillahi irrahmani irrahim mooy ci turu yàlla yërëma kon bi jégale waa kon bi, mu ne ñaari loxo abi lahab dog nañu te it dog na. mu ne alalam ak lamu faggu du ko jëriñ dara, dana lakk ci biir safara wuy berex. ak jabaram ja daan yenu matt wa mu ne loosam wa buumug raw moo cay nekk. lii mooy saaru yi nag dafa bokk ci saar yi nga xamante ni dañoo wàcc laata gàdday yonent bi alayhi salaatu wassalaam, laata muy jóge Makka daa di gàdday dem Madina, ci la saar wi daa di wàcc. ay laayam nag toll nañu ci juróom. bu ñu settante alquranul karim bi nga xamante ni waxu yàlla la, bu ñu settantele saar yëpp, saar yi tolloo nañu lu tolloog 100 ak 4. bu ñu settantele saar yëpp du ñu ci fekk benn saar woo xamante ni lépp yàlla da ko jagleen jajji aw nit, benn nit. loolu duñ ko fekk ci alquran lu dul saar wi yàlla da ko jagleel jajji nit kookee di abi lahab ak soxnam boobee di ummu jamil. saar wi nag la tax mu wàcc sababu nuzul mooy lu al imam Bukhari di kamfori l'islam boobee xamante ni téereem ba mu bind muy sahih al Bukhari mooy téere gu gën a wér ci téere jullit ñi gannaaw alquran. al imam Bukhari fa toxo jële ci ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi alayhi salatu wasalaam
dafa mos a génn dem ci al batha te makka batha makka daal di yéeg nag jab doj daal di yooxu ak yooxu ñi daal di génn loolee nag fajar la wala boog suba teel la mu ne fajtamaat ilayhi quraysh waaw quraysh nag daal di ñëw fekk si ko daje foofe moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne leen bu ma leen waxoon ni aw noonu mu ngi ñëw ko suba teel fajaru ngir dal seen kaw wala mu ngi ñëw ci ngoon ngir dal seen kaw ndax bu ma leen waxoon loole di ngeen ma gëm ñu ne ko naam ñu ne ko dinañ la gëm kay mu ne leen fa inni nadhirun lakum bayna yaday adabin shadid na ngeen xam ni de man de ab ku leen moytuloo la mooy moytuloo merub yàlla ak mbugalub yàlla ku yàlla yónni la mu leen moytuloo loole bayna yaday adabin shadid ci kalamu nag mbugal gu tar ñëw ngir moytuloo leen mbugal gu tar ci nekk seen kanam ba mu waxee loole Abu Lahab ne ko ali haza jamaatana ndax lii moo tax nga ñuy dajale fii tabban laka ne ko toskare ñeel na la bu mu waxee loolu nag ca la yàlla wàcce laay jooju tabbat yada abi lahabin wa tab ba saar yu jeex bu ñu delloo ci téere al imam muslim muy téere xadis nekk ñaareelu téere ci téere yi boroom xam-xam yi taalif ci taatan ci xadisu yonent bi alayhi salatu wasalaam ak sunan an-Nasaa'i ñoom ñaar dañoo toxal jëlee ci Saïd ibnu Jubayr muy nekk kenn ci ndongo saxaaba yi nekk kamfore islam bu mag a mag mu jëlee ci Abdullah ibnu Abbas muy wax ni yàlla ba mu wàccee ca yonante bi ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin waaral xupp sa mbokk jege ñaale yi mu ne yonante bi dafa dem yéeg nag sallallahu alayhi wa sallam te doj googee ñu tuddee as-Safa ba mu fa yéegee nag commencé di woote nan yaa bani adi di woo famille yi màgg yi nekk foofu ci Makka mu leen di woo ku nekk sa tur mu leen di woo benn ak benn di leen lim ñoom nag hatta ijtama'u ba ñu ñëw nag dajee foofe te suufu wala boog ca montagne boobe ci doj googee di as-Safa mu ne daan nga fekk sax ci jamono jooju ba muy woote ki nga xamante ni moom mënul ñëw di yónnee ak nit yónnee kenn ne ko demal xoolal ma lan moo xew mu ne nag Abu Lahab moom daal di dikk moom ak Quraysh moom ak mbooloo ci Quraysh yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne leen araaytukum law axbartukum anna xaylan bil waadi mu ne bu ma leen waxoon ni am na ay fas mooy ni am na ay noon yu wari fas ñu ngi ci waadi bi mooy Makka turidu an tughira alaykum yu bëgg leen song nag ndax bu boobaa di ngeen ma gëm ñoom ñëpp ñu ne ko naam dinañ la gëm kay ma jarrabna alayka illa sidqa indi xamuñu ci yow lu dul dëgg alayhi salatu wassalaam mu ne leen nag kon boog na ngeen xam ni inni nadirun lakum bayna yaday adabin shadid man de ku leen ni xupp laa di leen moytuloo ñëw nag ca kalamu mbugal gu tar goo xamante ni bu leen wéyee ci li ngeen nekk mi jaamu leneen lu dul yàlla ngeen tabbi ci mbugal googe ba mu waxee loole Abu Lahab ne ci tonet ne ko tabban laka saa'ira al-yawm toskare ñeen na la di des ci sa bis wi lépp ali hada jamaatana lii moo tax nga ñuy dajale fii ba mu waxee loole yàlla wàccee tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maaluhu wa ma kasab ñaari yoxoy abi lahab dog nañu tey dog na alalam ak
la muy fàggu du ko jariñ dara ba saar wi jeex saar wi nag am na ay tur ñu koy dëppee dañ koy tuddee suratul masad mooy saaru mooy buum ga dañ koy tuddee surat tabbat dañ koy tuddee suratu abi lahab dañ koy tuddee suratu lahab abu lahab nag mi ñëw ci saar bi kookee bàyyi tëx yonant bi la mooy ni bàyyi yonant bi di abdallah ak moom ñoo bokk bàyyi muy abdul muttalib moom nag abu lahab ak dàkkantal la guñ koy dàkkantal waaye turam dëgg nag mooy abdul uzza abdul uzza wax nañu li tax ñu ko doon dàkkantalee abu lahab mooy ni kalam gi dafa leeroon ba mel ni lahab bi ñu ko waxee mooy boo taalee taal xonk boobee di génn ci taal wi ak rafet gi muy rafet kalam gi noonu la menoon ne nay nag leer waaw looloo tax ñu ko doon tuddee lahab moo ni loo ci jàngee du askan wala taarub yaram moom mooy lay compter ci yàlla waaw lay compter ci yàlla daal mooy sa ngëm sa liimaan sa topp yàlla sa gëm yonante bi sa tënku ci alquran ak sunna loolee compter ci yàlla te kii di abu lahab dafa bëri woon li mu doon lor yonante bi alayhi salatu wasalaam noonu gu bëri looloo tax dañuy nettali al imam ahmad day nettali jële ci ak waay goo xam ne ñu koy tuddee Rabia ibn Abad min bani Diij Rabia boobe moom ak yéeféer la woon ci ceddo la nekkoon gannaaw gi nag mu daal di tuub day nettali ne moom gisoon na yonante bi ca jamono ceddoom ga ca marché boobee ñu tuddee bil majaz yonent bi di wax ya ayuha nnaas aw ya ayuha nnaas qulu la ilaha illa allah tuflihu yéen nit ñi wax leen la ilaha illa allah boo leen ko waxee rek di ngeen texe te muy dëggit mu ne wan naas mujtami'una alayhi ngi wax loole nit ñi nag war ko daje foofee war ko moom yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ne ci ginnaawam nag am benn waay wabi ul waj kalam gi mu ngi rafet nag ahwal ngi xaw a jël tuuti wala jël zu ghadiratayn karaw gi mu ngi ko pënk nag def ko ñaari pënk kookee ngi topp yonent naan innahu saabi kaazib saabi mooy ni kii dafa bàyyi diine maama mi kaazib waxul dëgg li muy wax du dëgg mu ne mu topp yonent bi fu yonent bi dem mu topp ci ginnaawam di wax waxam joojo wax ju ñaaw joojo Rabia mu ne ma laaj ni kii mooy kan ñu ne ma kii de bàyyi xam la Abu Lahab la Abu Lahab boobee nag ci saar wi yàlla da ko ŋaññi gu mat jajj gu mat mu ne tabbat yada abi lahabin wa tab ñaari yoxoy abi lahab dog nañu te dog na li mu wax ni tabbat yada abi lahab mooy ñaari loxo abi lahab dog nañu loolu ak ñaan la bu ko ñaan la mooy ni yàlla na ñaari loxo mi dog wax ji mu wax nag wa tabba te dog na moom ci boppam loolee xabaar gu yàlla di joxe la mooy ni moom ci boppam mooy ni ñaari loxoom dog nañu mooy perte na yàlla na perte yàlla na alku yàlla na sanku wa tabba mooy tey dog na mooy te moom it yàlla moom ci perte na sax moom ca boppam ca dëgg-dëgg ci perte na looloo tax Ibnu Mas'ud doon jànge laay
tabbat yada abi lahabin wa qad tabba moom perte na moom ci jëm boppam perte na donc foofee yàlla dajaleel na ko ñaari mbir ñaan gu dal ci kawam mu alku toskere ñi waaye xabaare ni loolee sax dal na ko moom ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne wax ji mu wax tabbat yada abi lahabin mooy ni jëfam sanku na wa tabba waaye moom ci jëmu boppam it sanku na ñu ne luy wane loole wala luy leeral loole mooy ne doomu aadama buy faggu ci kaw suuf li muy faggu ngir ñariñu boppam la li muy def day def ngir jariñu boppam def tamit ngir jëfam mucc ayib yàlla daal di xabaare fii ne jëfam bi du jariñ dara perte na ko du ci jariñu te moom it du jariñu ci boppam moom it ku sanku la ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne tabbat yada abi lahab mooy ni alalam sanku na wa tabb moom ci jëmu boppam sanku na tabba nag buñ ko waxee mooy dog ca cosaan ci làmmiñu arab mooy cosaan ci cosaan bi mooy dog na waaye day tekki tamit pertange ak wàññute loolu taxoon yàlla waxoon wa ma kaydu firawna illa fi tabaab wa ma kaydu firawn illa fi tabaab pexeb firawn nekkul lenn lu dul ni dafay alku rek ci alkande lay jëm pexem yëpp dafay nax saay fii nag yàlla dafa ne tabbat yada abi lahabin mu jël alkande gi daal di koy dendale delloo ko ci loxob abu lahab waaye foofee dum ci nam mu nekkul loxo yi rek ñooy alku sanku waaye jëmm gi yëpp ndax ci arab day waxee noonu day jël ak benn jëf mu askale ne ko cër fekk nag borom cër ji la ci nam jëmm ji lam la ci nam kon li yàlla wax rek nasiyatin kaadibatin xaatia nasiyatin mooy jëw woo xamante ni kaadiba fenkat la xaatia nekk bokkalekat yéeféer tooñkat lu mu ci nam nag mooy borom jëwa fii ba mu ne tabbat yada ñaari yoxo abu lahab dog nañu perte nañu alku nañu lim ci nam mooy abu lahab ci boppam waaye li tax mu askane ne pertange ci loxo fekk mu ngi ci nam jëmm ji yëpp mooy ni doomu aadama li ëpp li muy sàkku li muy def mu koy defee ci ay cëram surtout nag ci loxoom fii nag yàlla ba muy tudd abu lahab tuddeewu ko turam xam nañ ni moom mu ngi tudd abdul uzza waaye yàlla tuddeewu ko turam fii dàqantal gi nga xamante ni moom lañ ko doon dàqantale muy abu lahab loolee la yàlla tudd ci saar wi te xam nañu dàqantal arab yi buñ ne abu bàyyu diw abu lahab moom nag abu utba la ama abu lahab nag loolu dàqantal la arab yi yooyu buñ ko jëfee ndi ko ci nit woowee la noonu loole ak sargal la ak màggal la abu lahab nag jullit déeréewul mbir ni moom nekkul ku ñu màggal ku torox la ku toskereña doy na ci ab firnde saar wi de kon nan nañu mën a déggee loole ñu woo ko wooyin woo xamante ni ci anam woo xamante ni anam boobee ci baax ngir sargal nit la te moom nag ku torox la ku toskereña la noonu bu yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi jéem nañu leeral loole ñenn ci ñoom ne yàlla da ko woowee ci tàkkantal woowee bañ ko woowee turam muy Abdul Uzza ndax nag turam turub yéeféer la muy Abdul Uzza mooy jaamu Uzza te Uzza mooy xërëm googee bokkoon ci ñetti xërëm yu gën a mag ci waa Makka doon jaamu moom ak Laat ak Manaat comme que nag turam dafay dellu ci jaamu xërëm boobee di Uzza yàlla bañ a tudd tur woowee ndax tur gu boo xam ne dañ ko tënk ci jaamu keneen ku dul yàlla
looloo tax yàlla jël Abu Lahab bàyyi wàcc wale muy Abdul Uzza loolee ak wax la ci waxu borom xam-xam yi ñeneen ne fii li tax ñu woowe ko Abu Lahab bu ñu fàtte ni Lahab mooy safara si bu tàqee loolee lu xonk loolee di nekk ci bopp safara bi kon nga taaloon sondeel buy tàq da ngi ci bopp tàq-tàq bi ab xonk-xonk tàq-tàq bu xonk bu rafet ñu ne yàlla fii da ko Abu Lahab ngir bàyyiloo xel kii mu jëntalam ci àllaaxira lan lay nekk mooy ni comme turam nu mu nekkee Abu Lahab moom it ci Lahab ci safara lay nekki yawmal qiyaama boroom xam-xam yi dañuy wax ni li kulli ahadin min ismihi nasib koo gis rek ci nit ñi dina am ak wàll ci turam loolee Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyya day toxal lu mel noonu ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne fii dañ ko woowee Abu Lahab naam turam dëgg nekkul loole mooy Abdul Uzza loolu mooy turam waaye dañoo dem a dem ba tur woowee muy Abu Lahab mu doon noot ba nekk turam loolee bari na ci jamono yooyu ak suñu jamono ji ñun ñëpp xam nañu maamu yonent bi Abdul Muttalib la ñu koy wax te nag nekkul turam dëgg mooy Shayba waaye comme bàyyi ta xam di Muttalib moom baayam dafa teel a gaañu nekk ci côté ndijaayam mi fële ca Madina Muttalib daal di dem nag di ko jëli foofe di ko indi Makka ci njabootu baayam te deram nag nekkul woon koo xamante ni dafa weex tàll waaw mu war nag ñoom ñaar ñu war bàyyi xam boobee di Muttalib teg ko ci ginnaawam yi ñëw Makka nag comme que gis nañu der wi xawul weex ñu jàpp ni jaam la ñu tuddee ko Abdul Muttalib mu ne leen kii du jaam kii sama doomu mag la wala rak waaye tur woowee daal di des loolu bari na jamono ji am na ay tur yu bari nogay ak màggat ak yu ni men daf cosaan du ñu ay tur ay dàqantal la waaye dem na ba nekk noot da ngay gis ko am beneen tur sax ñu lay woowee nogay fekk loolee du sa tur wala màggat wala yu ni men fekk loolee du sa tur dëgg-dëgg lu mën ci demee ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne fii dafa dem ba Abu Lahab daal di noot ba mu jëmel ni turam loolu tax ñu woowee ko noonu waaye tekkiwul ni yàlla da cee nam màggal ko parce que kii ku tos kereñ la ku torox la àdduna ak àllaaxira fii nag yàlla subhanahu wa taala dafa ne tabbat yada abi lahab tos kereñ na dog na alku na perte na ñaari yoxoy abi lahab mu namm ci abi lahab comme ni nga ko waxee waaye boo seetantalee baat bi mu indi mooy baat boo xamante ni dafay xabaare mooy lu arab tuddee al maadi mooy loo xamante ni weesu na waaye li tam te Abu Lahab mu ngi doon dund boobee waaye lu mu ci nam mooy ni mbir moomee mbir boo xamante ni yàlla dogal na ko ba pare noppi na mooy ni amul sikki sàkk comme benn mbir démb bu nekkoon ne da doon taw nga ne taw na te du ci sikki sàkk ndax taw bi wees na kazalika fii li tax mu tëggee ko tëggin woowee loo xamante ni passé na mooy ni mbir mi il faut que rek mu amul benn sikki sàkk yàlla dogal na ko ba pare waaw yàlla dogal na ko ba pare il faut que rek kii toskereñ il faut que rek kii perte il faut que rek kii alku duñu mën a wax ci tëggin woowee bari na lool lu ci borom xam-xam yi wax waaye fii ñu taxaw benn taxaw xam naa fa lay ñu mujjee ngir bañ a guddal mooy ni bu ñu settantalee yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu nekkee biir Makka di woote ci lislaam di woote ci laa ilaha illa allah di woote ci ñu jaamu yàlla moom kott walis leneen wala keneen bu ñu doon xool doxalinam ci wooteem dañ ciy fekk bu doon wootee da doon woote ak nooy ak lewet ak nooy waaye bu ñu seetloo biile saar waxin wi ñëw ci saar wi
waxin wu dëgër la muy ñaan gi ci ñëw muy ñaari loxo Abi Lahab dog nañu muy yàlla nañu dog te alkande fekk leen ci te Abu Lahab tamit noone alalam ak lu mu faggu du ko jariñ dara dana lakk ci biir safara buy berex ak jabaram ja daan yanu mattawa ba saa yu jeex waxin bu dëgër la kon bokk nu ñu mën a boolee ñaar yooyu mu ni yonante bi ba mu nekkee Makka yoon gi bi ko yàlla tegoon mu ci woote nit ñi mooy woon gu nooy waxin gu nooy doxalin gu nooy waaye ci saar wi nag waxin wi dëgër na kon bokk nu ñu mën a boole ñoon ñaar mbir yooyu li tax waxin wi dëgër fii mu ni yonante bi ba muy woote ci Makka di woo waa Makka yépp bokk na ci Abu Lahab bi bàyyiwul lenn moom yonante bi loo xamante ni mën na tax ñoom ñu gëm te yàlla yoonal ko lu doon ni def na ko moom alayhi salaatu wassalaam waaye dem na ba amatul yaakaar ci Abu Lahab bii ak soxnaam daal di gëm looloo tax ñaan wi daal di ñëw parce que dem na ba amatul benn yaakaar yàlla xamal ko ni kii du ma sa gëm looloo tax ñaan bi daal di ñëw kon boog ñaan bi ak wax ji dafa tàbbi ci place koo xamante ni moom la yeyoo kon rek yonante yàlla Ibrahim alayhi salaam ba muy woo baayam da ko doon woo ci anangu nooy boo jàngee suratu Maryam di nga fekk waxin wi nooy lool yaa abati lima ta'budu shaytan ak lu ni mel waxin gu nooy a nooy waaye nag ba mu demee ba nga xamante ni amatul yaakaar ci kii gëm comme nu yàlla wax falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min ba mu demee ba xam ni kii daal noonu yàlla la yàlla ci yàlla musal kii noonu yàlla tabarra'a min mu dencalu ci moom loola it moo xew ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kii di Abi Lahab ak soxnam sooxe di Ummu Jamil ba mu demee ba amatul yaakaar ñi fetteerlu nañu ci loolee ci la ko yàlla wàccee bi saar ak waxin gu dëgër gi ndaxte kii nag amul njëriñ innahu amalun ghayru salih xam naa ñu yem fii ba ëllëg insha allah ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ci wax mu nekk loo xamante ni lu dëpp ak lu wér la lépp luñ ci wax tamit yàlla nañ ci yàlla bindal tuyaaba képp ku ko dégglu tamit yàlla ko ci yàlla may tuyaaba yàlla nañ yàlla may dégg alquran déggin gu mucc ayib muy dégginu magub lislaam yooyo di àndandoo yonant bi ak seen i nongoog ñu aw seen yoon yal na yàlla nangu ci ñu jaamu yàlla bi yi ñu jaamu yëpp ci weeru koor wi de yàlla dimbali ñu woor ko ci anam ji mu gën a gërëm moom borom bi subhanahu wa taala yàlla dimbali ñu baal ñu suñu bàkkaar yëpp teg ñu ci siraatal mustaqim may ñu liimaan muy ngëm may ñu yaqin muy kóodute wér peng waaye may ñu tamit as-sabaat muy sax ci diine l'islam bébé yàlla di jël suñu bakken yàlla musal ñu ci yàq ci diine wala sossi wala fent ci lenn lu ci bokkul musal ñu ci bokkaale ak ñooñ bokkaale yal na yàlla may l'islam doole ci mboolem adduna ndax képp yàlla may wal islam wa tawxid wa sunna doole yàlla def seen woote gi ubbi xol yi ba mu yegg ci xolu jullit ñi ba ñu nangu ko wuy ci ngir lan am ngeen ma ne borom bi ci adduna ak alaxira képp ku taxaw ngir liggéeyal l'islam yal na la yàlla teg ci yoon wi mu gërëm ne nañ ci aw pour liggéeyal islam yal na la ci yàlla rey may la ci nan képp ku jóg nag pour dal ci diine l'islam yal na yàlla nasaxal say pexe yàlla jël li ngay nal lépp guddeeg bëccëg ngir gàllankoor ci l'islam ak jullit ñi yal na yàlla def ba mu dëpp daal di dal sa kaw yàlla na yàlla def suñu buur yi ci bépp dëkk jullit yàlla dimbali leen may leen tawfiq ba ñu àtte téere yàlla weeg sunna yonent bi yàlla dimbali leen ba ñu tënku ci téere yàlla weeg sunna yonent bi yàlla may leen ñu leen di xelal di tibb ci alquran ak sunna yàlla def lépp loo xamante ni teral nañ ko pour xeet wi de mu nekk loo xamante ni njëriñu diina da ciy nekk waaye njëriñu adduna da ciy nekk boo xamante ni nag du wuteeg njàngaleb yonent bi du wuteeg alquran du wuteeg sunna yàlla na yàlla yaram suñu
waajur yi moo xam ñi dund ak ñi nga xamante ni yàlla jël na seen bakken yàlla def seen i bàmmeel nekk ay toolu ajjana yàlla jégal leen seen rëcc-rëcc daal di koy soppi def koy tuyaaba fu ni seen i tuyaaba xare leen ci àjjana gu gën a kawe ñun seen ginnaaw yal nañu yàlla sàmm ba benn fitna du yàq suñu diine yàlla def bis bu setee rek saa su bis setee suñu xol gën a bëgg lislaam yàlla gën ca tàbbil li di ngëm gën ko dëgëral gën a dëgëral dox gi ñuy dox wala dox gi nit ñi di dox ñëpp li ñëpp ngir yëkkati kàddub laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah subhanaka allah wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk والسلام عليكم ورحمة الله